yéene àndaat ak yow nga indil ñu leen ci jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jàmbaari maam Cheikh Anta di Serigne Cheikh Jibrilu Sungu ñuy dagaan ci yow nga indil ñu ay lennam rek ci àndam moom ak maam Cheikh Anta Mbacké kon Serigne Babacar bismillah. waaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim nu fas yéenee dellu siwaat rek xam naa ne sax dugal ngeen foo xam ne lu jafe lay doon ci nun ndax jéginal nu ba pare sori na ci nun xanaa dañu ciy jéem rek di ñaan suñu borom kattanal nu rek ba nu mën cee indi leen rek waaye taxul nu mën a sori ci moom dégg-dégg ndax jégi gu mu jege ak sori gu mu sori ci nun waaye Cheikh Jibrilu Sung dañuy ñaan saa borom yàlla defal ko ndimbal gi nga xam ne moom la daan dimbalee ci àdduna jaam ñi ndax xam nañu ci lu bare bari doonte sëñ Cheikh Anta Mbacké ci sama teewaay ak teewaayu Baay Ousseynou ak Baay Góor wax nal nu ne ndax xam ngeen Babacar ma ne ko Mbacké mu ne ma ndax xam ngeen Serigne Jibrilu Sung ma ne ko xanaa li munu woon rek mu daal di ree ne ma waaw bu ngeen demee na ngeen gën a sàkku ngërëmam xam naa kon dinañ ci dugg si ci biir comme ci seen diggante ngeen laaj mën nañu ci wax lu yaatu ndax yàlla dafa dogal dimbileenu nu nekkoon ci seen diggante mën naa ne na Serigne Mouhamadou Roqe Mbacké nekk woon ci diggante Serigne Modou Moustapha mi ko yar ak Serigne Mouhamadou Fadel loole suñu borom del nu ko rafaatale ci suñu diggante ak Serigne Jibrilu Sung ak Serigne Cheikh Anta Mbacké ibnu Serigne Mouhamadou Roqe ndax diggante Serigne Jibrilu Sung ku ne xam na ne day moom ku liggéeyal waajuram la di maam Abdoulahi Sung maam Abdoulahi Sung ku ko xam ku ne xamoon ko ca posteef ba mu amoon waaye xamoon ko itam ci ñàkki caaxaan waaye xamoon ko it nag ci képp ku mu àndal ku ne nga xam ne jàmbaar dëgg nga kon kooku bu fekkente ne nii Serigne Jibrilu Sung da di sab taaw kon xam ngeen ne Serigne Jib daj na lu metti ku mel noonu ki doon sa taaw di góor xamal ne kon daj na lu metti te loolu mag ñi def ñu ko nettali lu bare bari ci diggante Serigne Jibrilu Sung ak waajuram di Serigne Abdoulahi Sung waaye Serigne Jibrilu Sung it dal ñu tee nettali lu bare bari kon moom suñu borom moo ko defal tawfiix moom Cheikh Jibrilu Sung ndax kat bu leen fàtte ne dafa am ñetti baat yu ñu koy woowe yu toftaloo len lu ci ne ab garaat la nañu xam ne cheikh gi mooy garaat bi nga xam ne daa ñëw ngir collecter mboolem mayam yi waaye ana lan la jëkke yaakaar naa ne ku ko xam ku ne ci mag ñi xam nga ne jib ndongo lañ ko xame woon yaakaar naa ne baat boobu yaatu na te kenn ku ne xam na ne tey koo fi gis tey rek mu yëngal dara ci lislaam ci ak dongo rek la jekke ab dongo la ñekk a tudd kon yaakaar naa ne jib ndongo lañ ko doon wax ci ak njëlbeenam la ko waraloon mooy dañu ko jaarale fi ab dongoob daara di jaar waaye fi dongoob tarbiya di jaar ndax koo xam ne dem na ba suñu boroom def mu gis ay jinne ba ñëw di leen ñaan am ndox te dara mayu ko loola lu dul ci ndiggalul waajuram loo xam ne maanaam ca la nekkoon koo xam ne dem na ba jaan di dugg ci pax mu jël loxoom di ko duggal ci biir pax mi ngir fas yéene jàpp jaan ji loolee yaakaar naa ne ku ne xam ne mu ngi ko amee ci lan ci bañ na teggi kaddoog kilifaam kon loolu dinañ ci leeral soog a ñëw nag ci digganteem ak maam Cheikh Anta ndax dañ na ma leen ko waxe woon fale rek laa leen ko bëgg a waxe fii te kii di waajuram itam di soxna Anta Diop yaakaar naa ne kenn ku ne xam na ko ci yaatal gu mu yaataloon ak teraanga yoo xam ne dafa saxoon ci moom mboolem ñi mu jamonoon teet ñëpp kenn ku ci ne da ngay gis ne
néegam ba rek nga daan ñëw fekk seen kippaar ga ñoom ñëpp ñu daje fa mboolem ñoom ñi waa kër Abdoulaye Sung ak waa kër Babacar Sung ñëpp foofa lañ doon daje. loolee lan moo ko may mooy Serigne Abdoulaye Sung di ko liggéeyloo liggéey yu metti nag ndax dañuy wax ne sëgim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu boroom di jox alquran sax Jibril jot na ko njàtt bu xaw koo sonal ngir loola lan moo ko waraloon mooy am lu mu bëgg a def ci moom ak waajal ko kon keneen ku ñu bëgg a waajal koo xam ne suñu boroom am na lu mu nam ci yow faw mu am fu mu la jaarale kon loolee lii suñu boroom namoon ci moom moo tax mu jaarale woon ko ci waajur woowu di Serigne Abdoulaye Sung nga xam ne àndante na ak moom waxtu njolloor ñu liggéey ba ñépp wàcc ci tool yi mu wax ko ne ko yow doo wàcc da ngay des ci waar wi mu des ci waar wi di béy ba mar séentu gen garab gu ñuy wax garabu Dakar tey mu ngi fii tey ñu dagg looy ci ginnaaw yaakaar naa ne looy Sëñ Moodu bi moom la tolloon kon loolu lépp ci tawfiix yi la bokkaat dégg nga mu seen ay soxna yoo xam ne ñu ngi ci taatu garab gi mu mar lool dal di ñëw nee na mu ngi leen doon jaawale ndax da leen doon niroog yaay Faatu Mbàkke muy waajuru baay jib jeci bi mu ñëwee ne ko man kat ndox laa bëggoon ngeen may ma nee na ñoom bi ñu xoolantee ñoom ñëpp kenn ku ne dafa jóg rek jàpp ci benn caru garab gisatul kenn taxu koo tiit taxu koo raf ndax lan mooy kilifaam gi mu am ak ndigal li mu ko jox fas yéene wu cee teggi dara yaakaar naa bu doon jamono ji ku gis lool ndigal la fa nga koy bàyyi moom fekk si waajur wi ci kër gi moom waaye moom dafa delluwaat ca waar wa nekk fa ba Serigne Abdoulaye Sung fekkaat ko ci tool yi mu xamal ko ne ko man day dama maroon lool am ñu ma seen ci garab gële ma ñëw ñaan leen ndox waaye dañoo xoolante kenn ku ne jàpp ci caru garab gisatuma kenn mu ne ko nañ dem ma topp sa tànk mu topp tànkam bi baa gi nee na keroog def koo wax ne ko jib nag ma baal ak ay jinne nga gis waajuróom bi moo ko leeral ne ko loolu ay jinne la bés nekk nañ ci tool yi jaan romb di jàll waajuróom xamal ko ne ko jaan jii de bu jàllee gopp bi ma yor dina dal ci sa kaw bu rawee mu topp jaan ji ak ñax mi muy dugg ba yégg si ndekkee paxam jaan ji agsi na ci pax mi mu war a dugg bi jaan ji duggee rek dafa sànni gopp bi mu yoroon dugal loxoom ci pax mi ngir fas yéene jàpp jaan ji foofu la ko waajuróoma Serigne Abdoulaye Sung moo jàpp ci ndigli sànni ko fale ne ko ndax dangaa bëgg a dee mu ne ko dee gën rek lay doon comme bu rawee ma dee kon yaakaar naa ne bu ma ko jàppee bul ma mattee itam ma dee dee gën rek lay doon kon naa ko jàpp jëfe sa ndigal soog a faatu kon xoolal ma kooku ana ni mu toppee woon ndigal te loolu lépp topp ndigal rek moo ko waral daanaka côté boobu dama koy tenk foofu ndax am na foo xam ne bu ma ci yeggee mën naa am xëy na waxtaan wi xaw a jaxasoo ci ni ma ko waxee woon léegi waaye kon nag ñu dikk nag ci digganteem ak maam Cheikh Anta Mbàkke waxoon naa la ñetti tur yi muy jib ndongo ba mu ci jógee la soog a nekk Serigne Jib waaye ba mu jógee ca loolu la nag la baatub cheikh bi dal di agsi te loolu Serigne Cheikh Anta leeral na ci lu bari nun ñi Serigne Jib leeral na lu ci lu bari ba mu nuy wax bésam boobu xëy na dafa am yoo xam ne nag kenn du ko waxtaane waaye xanaa rek ñu génn ci benn boobu waaye am na loo xam ne kenn du ko wax ci waxukaay waaye gis nga bés boobu de muy seex gii nga xam ne Serigne Cheikh Anta Mbacké defal na ko nun ba mu nu koy nettali boobu ndaw lanu ci saayir mu ngi nu ko waxe ci taatu garab googu ñu nekkoon mu doon nu jàngal mat nii nu diinul islaam dal di ma wax ne ma man de xaw ma lan lay doon waaye Tuubaa day am na lu bari lu fa jóge daraja yu bari mbooloo mu bari jóge fa ñëw bu fii ci biir kër gi indi ma jox ma ay maqaama fii ci kër gi te boobu ba mu nu koy wax boobu nu ndaw la nu mu dinu jàngal mat nii nu diinul islaam ba mu yegsee man maa ko ne yow de am na loo ma mosoon a wax damaa xamul ndax jàppati nga ko wala déet mu ne loola lu mu doon ba ma ko nettalee mu ne ma ah yow de mën ngaa takk ma ne ko waaw mu ne ma loolee de mu ngi nii daal di ne waaye nag na nga loolu daanaka rek ma daal koy tenk foofu rek ndax dafa am yoo xam ne kenn mënu ko wax ci waxukaay
waaye digganteem ak Serigne Cheikh Anta dafa liggéeyal Serigne Modou Rokhaya liggéey boo xam ne nag àndante ci ak Serigne Ndiaga Sylla yal na ko fi saa borom doole yàggal lool te doole ak weram Serigne Ndiaga Sylla ku baax ku yaatu koo xam ne taalibe Serigne Touba yëpp fépp fu mu fi dem fu ne jàpp na ne mooy seen Serigne ñoom ñëpp mu àndante ak Serigne Jibrilu Sung àndante bu rafet ngan gi nga xam ne Serigne Jibrilu Sung moom la jëkk a defal Serigne Mouhamadou Rokhaya àndante ko ak ay rakkam Baye Bad Sung Baye Saliou Sung Baye Mbay Dondo Sung sam muy ki ñu ma tudde yal na ko yàlla yerem waaye ak Baye Jibi Baye Ousseynou ñoom ak Baye Abdou Sung waaye ak mboolem rek rakkam yi yépp rek waaye ak njaboot gi bés bi mu jëkk a defal Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbàkke mu jógee nguy bi muy ñëw mboolem la mu amoon ci biir këram di dugub ndax jamono yooya li ñu xamoon mooy def ay cere yoo xam ne àndale ko ndawal waaye def ko la ca war lépp loola moo doonoon bernde yi waaye la mu amoon ci dugub lépp la jël joxe ko ci kër yi ko wer ñu soq lépp defar lépp sunguf lépp ñu defaraat ko baraay lépp ñu laalawaat ko indi ko keroog ñu def lépp ci biir ngan gi àndante ko nag ak ay rakam kenn ku ci ne itam def ca sa kem kattan waaye bi bés bi jàllee Serigne Modou Rokhaya sant ko ca lool gërëm ko ca lool kon ngërëm yi gis nga fa mu tàmbalee bi bés bi jàllee ku ñuy wax Baye Gora Diouf di doomi nijaayam nga xam ne xam na ci Serigne Jib lu bari xam posteefam reeralante wu woon ak moom it dara umplante wuñu woon dara moo ñëwaat ci waañ wi nga xam ne mooy dencukaay bi mu daan denc ak dundam bi mu ñëwee fekk barigo yi mu defoon dugub yëpp ndeke wiit na ko ba dara desu ca bàyyiwu ci sax njëlal suba te lépp mu def ko ngir jëmi Serigne Touba ak teral jaam ñi war a teew si mu dal di ñëw ne ko waaw sëñ Jib mu ne ko waaw ana sa dugub ji mu ne ko góora dangaa dem ci sama dencukaay ba mu ne ko dem naa ca ndax xam naa la mu ne ko lépp def naa ko ci ngan gi mu ne ko baax na moom Baye Gora Diouf moo delluwaat ba ñaañaar këram sarsewaat fa ay saakoy dugub ci sareetam ñëw sottiwaat rampliwaat barigo yooyale loolu kon da ngay gis ne Serigne Touba boo ko nekkalee rek mu nekkal la ñu jógewaat ci loolu digganteem ak Serigne Cheikh Anta bi nga xamee ne Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbàkke suñu borom yóbbu na ko ci àjjana ya yal na saa borom dolli ko yermande ak leer Serigne Cheikh Anta toog jataayub Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbàkke waaye la nga xam ne moom la jëkk a waxante ak Serigne Jibrilu Sung daf koo xamal ne ko man day sama waajur wa def ma am lu mu ma denkoon ci yow am foo ko feete woon loolee fa mu la feete woon laa la bëgg a feete waaye dama bëgg nga feete ma fa nga ko feete woon ca la ko waxe nag ne ko maa ngi ci sa kanam maa ngi ci sa ginnaaw maa ngi ci sa ndijoor maa ngi ci sa càmmoñ moom la Serigne Jon setu Serigne Jibrilu Sung def ca xasidaam googa mu doon tàgg Serigne Jibrilu Sung di wax naan Serigne Cheikh Anta nee na ko maa ngi ci sa kanam maa ngi ci sa ginnaaw maa ngi ci sa ndijoor maa xa càmmoñ ak ci kaw ak ci suuf ba na baytee yeggi àndante googa xam ne Serigne Cheikh Anta Mbàkke àndante na ko ak Serigne Jibrilu Sung dat ba nga xam ne ca la ñu jëkk gisewaat gannaaw ba ñu yeesloo ca sugeer te mu woowoon Serigne Jib ne nañ tasi sugeer fooy woowee Serigne Jib joxoon na ma ko dinaa bu ma ko xoolaatee ci samay bagage danaa ko gis muy dat ba ak la ñu waxtaane lépp mu ngeeg man Serigne bi joxoon na ma ko danaa ko xoolaat ci samay bagage waaye yaakaar naa ne ba ñu tasee foofa mu àndantewaat fa ak rakkam yi nga xam ne ñoom la fay àndal fu muy bon di jëm ñoom lay àndanteet ñu déggal ko lool te topp ko lool ba jéemu ñoo xam dara nag lu dul rek lu leen si lépp lu Serigne Jib xam mooy seen xam-xam
loolu it ñoo ngi leen ci sant di ñaan saa borom doon leen fay yàggal toogaay bi nga xam ne sunu waajur di bàyyi Badou Sow def koo tooge nuy ñaan saa borom dolli ko fay yàggal lool te dolli ak weram ba yéene ji nga xam ne am na ko ci lépp lu Serigne Jibril boo gën a taxaw itam ci njaboot gi saa borom kattanal ko àndante ko Baye Sall rakkam ak Baye Jibi ak Baye Ousseynou ak Baye Góor ak Baye Daam ñoom ñu àndanteel ñëpp waaye ak mboolem nun njaboot gi ñëpp noo ngi leen koy ñaanal ndax ñoom ñu toppoon sëñ bi lañu waaye itam la leen sëñ bi doon wax da leen wax ne leen topp ngeen ma de waaye sooyu leen topp ngeen ma waaye sooyu leen ndax yaakaar naa ne tey kenn ku ci ne yaakaar naa ne maqaamaay Serigne Jibril Sow kenn ku ci ne duy nga ca la nga ca war a duy te kenn ku ci ne seere na ko ci ñoom kon digganteem nag ak maam Cheikh Anta nga xam ne bi ñu tasi sugeer ca la ko xamale ne ko nag dama laa bëgg a gane si ngan ga nag yaay xool nan nga ko bëggee su fekkee ne dangaa bëgg bu ma ñëwee taxaw ci buntu kër bi bañ a wàcc oto bi mu ne naa ko na su fekkee ne dangaa bëgg ma dugg ci biir kër gi ñëpp ak sinu saafuwante ma dal di wàññikuwaat mu ne naa ko ni su fekkee dangaa bëgg ma def fa ab jataay mu ne naa ko ni mu tànn jataay ba ngir jataay ba la tax mu tànn ko mooy ngir ñëpp jëriñu ci loolu it yaakaar naa nun ñëpp xam nañu ko kon xam naa dañuy wàcce suñu kàddu day mel ni su ko defee kon nu tenk kon comme waxtu wi xëy na li ci des bareetul Serigne Cheikh Anta dem nañu ci moom ay yoon yoo xam ne muy bi ma lay nettali léegi ànd ak Baye Ousseynou ak Baye Góor ñoo ngi jéglu bi nu yeggee dañoo fekk Serigne Cheikh Anta ndekki fan yooyu dafa fàttu woon yàlla dimbileenu ma sama xel nekk ci moom ni ma ko daan defee rek saa suñu waree dem ñi nu war a àndanteet ñëpp damay wax kenn ku ci ne rek ne bëgg naa faa dem su ko defee ku am ak jàppandal nu ànd yàlla dogal keroog Baye Ousseynou ak Baye Góor ñoo am ak jàppandal ñu ànd bi nu yegsee Fallou Galas la nu jëkk taseel mu ne ma ndax sëñ bi daf laa yëgnu ma ne ko yëgnu ah xanaa kon de ci baatin lay doon waaye saayir si day damaa toog sama xel nekk ci moom rek ma ne naa fi ñëw mu ne ma ah loolu di kon tawféex la ndax sëñ bi dafa ni yëpp dafa fàttu muy loolu kilifa yu baax yi di def ngir léeg-léeg ñu fàttu ngir jaamu seen borom waaye ak dimbali ñi àndanteeg ñoom ak jaam ñi mu ne ma tey jii lay war a ubbi ñu yegg ci soxna Muslim Mbàkke mu waxaat baat boobu bi Fallou Gala soxoon ñu ne kon alhamdulilah waaye ci la soxna Musli daal di ne kon day xaaral ma fexe lu tax mu yegg ne yaa ngi ci biir kër gi lu tax mu xam ne ñëw ngeen ci biir kër gi bi mu yegg noo sëriñ bi daal di wax ne nanu jàll si keroog nu daal di jàll si man ak Baye Góor Baye Ousseynou ni ma la ko waxee bi nu yegg see fekk ko fi nu ko fekk mu ngi am coono lool ci coono yaram ndax la mu nekkoon ci jaam ak boroomam bu mboolem nun ñi toog ci jataay bi kenn ñemewul a siggi jàkkaarloog Serigne Cheikh Anta nun ñëpp danoo sëngeem waaye bi nu dugg si mu siggi xool nu xëy na am na lu mu fa wax dañu koy teb waaye bi mu newee ndax yéeg si ngeen ñu yéeg si ngeen di ñu xamal ko ne ko waaw mu ne ana sëñ Jib ma ne ko mu nga fa mu ne ma ana sama góor gu baax ga ma ne ko mu nga fa mu ne ma ak a diis ku doxul mën da topp ci sa ginnaaw daal di ne nun dey man ak sëriñ Muntaxa te loolu bu ma juumut jamonoy sëñ Saaliw la wala sëñ Baara man ak sëñ Muntaxa dey waa Mbàkke xam nañu nu ci xam-xam daal di wax ne waaye kayitaw sëriñ Jib woowee man dey am naa ca déggin gu ma ca déggewaat ca biir goo xam ne mën naa ne bu nu jamonoonte woon kon mën naa fee nekk ba jóge fi te loolee ma ca amewaat duma ko am dal di ba saa bu defee lu mel noona saa borom dimbaliwaat nu ba mu dellusiwaat ci sunuy loxo
ba bi ñu demee ba guddi gi xaaj mu ne ma Mbay mën ngaa tedd nag léegi mën ngaa tedd ma ne ko man kay mënumaa tedd waaye noonu la ñuy def boobu bi nga xamee ne ñu ngi nodd nañu nodd gu jekk ci la ma wax ne ma léegi mën ngaa tedd dematuma léegi ndax Serigne Touba ñëw na fii sol yére yu weex toog ci sama lal bi ba xamal ma ne dem ma goo ndax da nga may liggéeyal da nga fay des liggéey bu bari kon mën ngaa tedd. sunu waaji yaay ngeen gi lépp lu ñuy am Cheikh Jibril Sung yaay ngeen gi képp ku ñuy jëm gën nga képp ku ñuy seeti Cheikh Jibril Sung sant nañu ban la gëmee sant nañu ban la xamee sant nañu ban la amee xaadimu sil fadilati Serigne Jibril Sung lu ma la way lu ma wér la Cheikh Jibril Sung lu ma la way lu ma wér la lu ma yëg la lu ma dund la lu ma xam la loo ma wan la ci wàllug biir ak gog biti Cheikh Jibril Sung cofeel gu wér mu ngi ci xam Cheikh Jibril Sung loo gën a xam nga gën a gëm loo gën a gëm nga gën a am ci moom cofeel ak bëgg ak niyati ay sëriñ bi tàgg la mooy def ci man mbég tàgg la moo may dolig yëg tàgg la moo may mayug njëg ci lépp lu ma bëggati lu tax fu ma tollu yëg sa teewaay Cheikh Jibril Sung fu ma tollu yëg sa teewaay wan nga ma ne yaay ngeen gi waay wér nga rafet nga taxawaay ci nun kon kay ubbil nu baabal xayraati Cheikh Jibril Sung ko nangul yàlla nangul ko gërëm yàlla gërëm ko a sëriñ bi ko jox buur bee la jox nga jox ko kon jox ñu ayat sa neexmati sant naa la gërëm naa la man wóolu naa la doyloo naa la man bëgg naa la sopp naa la nekkal di sun jannati jaajëf yaa xawsana jaajëf yaa sayxana wasilati li rabbina sil ardi wa samawati. waaw bi nga xamee ne loolu am na mu xamal ma ne nag mën ngaa dallu ndax Serigne Touba ñëw na fii ba xamal ma ne damay liggéey kon demaguma te boobu mu ngi ci tawat ju metti ma xamal ko ne ko baax na waaye taxul samam xel dal ngir ma mën a dallu ndax jàpp naa ne mën naa am bu ma dalloo xëy na leneen la nam ma ne ko léegi diggante bi comme not nañ not gu jekk léegi ñu salaatu te mën naa am comme nelawuma ci guddi gi bu ma dalloo rek mën naa am julli dina jot te waxtu wi dina ma raw naa xaar rek bu julli ba noppi man it noonu laa ko waxe ak moom kii si bi asamaan setee Baye Bad Sung dal fa yéeg si bi mu yéegsee laaj ko ndax tane na mu ne ko waaw waaye ci bokk gi Serigne Jibril Sung bokk jaam ñi bay fàtte boppam moo ma taxoon a jóg ci wax jooju tawat ji li muy metti metti nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci moom ngir saafarawu si seeni tawat ci yërmande joo xam ne rakkam Baye Bad am na ko ca moom xamal ma ne ma ñii ñëw nañu fexe di taseeg ñoom ci biti comme moom ku ñëw fi mu tedd lay tedd ba pare te bëgg laa ñaanal wax dëgg loolu metti na léegi ku yegg si ñu teel laa wax rek ne la sëñ bi daa jàpp ngir ñu mën koo muñal ba mu tane mel ni suñu borom def koo xamal loola nu dugg si ci biir néeg bi rek mu ne Mbay ma ne ko Mbàkke mu ne ma na ngeen fexe boo ñi nga xam ne dañuy jóg di ñëw ngir seeni aajo bu leen tee nañu yéeg si ndax fajuma yàlla mooy faj te yéen yaakaar jooju nga xam ne moom la ñu am di ñëw bu ñu egsee gis ba dong rek yàlla faj seen aajo lu ma leen defal rek yàlla dina leen ko fajal kon nañu yéeg si lal Baye Wade ne ma kon dey
kii de day mel ni lan doon wax dégg na ko kon de mu ñëwoo bàyyi noonu kii si rek Baye Omar Magat yegg si kon xaw naa yàgg ndax Baye Omar noppalu na bu yàgg ba mu yeggsee daal di ne waaw sëñ Jib sëñ Baye ana sëñ Jib ma ne ko mu ngi ci biir mu ne fan yëpp dama koo déggul ci jàkka ji ndax jamono jooju da daan xëy fajar gi di waxtaan ca jàkka ja ca penc ma déggu ko fan yooyu ma ne ko yaram wi nag moo sutaate bi mu ñëwee nag mu wax ko ci la ko laaj ne ko ana sëñ Njaga sëñ Jib ne ko ana sëñ Njaga ndax Serigne Njaga mooy Serigne Baye Omar mu ne ko ana sëñ Njaga mu ne ko mu ngi fi waaye fan yele rek déggante woon nañu kii si oto riir ma génn di xool kan la muy Serigne Njaga si la ci suba gi lépp ci suba gi la bi Serigne Njaga yeggsee bi ma ko ubbilee buntu otoom mu teg loxoom ci sama mbag maa ngi ko koy nettaliwaatal sëñ Njaga ba mu naan ma yow de li ma gën a jaaxal ci kaddu yi ba dami fekk na ko noo ànd mu ne mboolem li nga nettali bàyyi woo ci dara na mu demee nga ko nettalee woon dégg nga bi mu yegsee rek dal di ne waaw ma dugg ci biir néeg bi ne sama waajur Serigne Jibril Sung sëñ Njaga si la mooy ñëw fekk boobu mënul jógal boppam mais lal bi mu tedd daa seet rek bëréngu daanu ci suuf ngir bëggul sëñ Njaga fekk ko ci kaw lal bi xoolal gi taalibe kon loolu war noo jàngal ak taalibe dafa bëréngoo ci kaw ak tawatam daanu ci suuf nu jàpp ko yëkkati déjj Serigne Njaga toog ci kaw lal bi dal di ko ne waaw sëñ Jib lii lan la moom mu ne ko mu ne ko si la man de lii xaw ma lu mu doon mu ne ko lii de moom da lay bàyyi moom yow de demagoo de da ngay liggéeyal Serigne Touba mu ne ko nag yow yaay Serigne Touba ndax ci fajar laay wax mbay mii ne ko Serigne Touba ñëw na fi sol yére yii nga sol muy weex yii wax ma ne ma demagoo da ngay liggéeyal Serigne Touba Serigne Njaga dal di joxe ab dog ne ko noo ko jàppe noona la dal di tifli dal di jóg genn waxaatu la kenn kon loolu doon loo xam ne yu yéeme la waaye Serigne Cheikh Anta xamal nu ne bés yaramam sutaate ma jóge fii jubal Daaru Salaam ba ma yégee ne sëñ Cheikh sa góor ga de moo tax ma ñëw yaram moom moo sutaate jaaruma reefan waaye dama jàll si fii ngir nga defal ko ay ñaan ma yóbbu ko moo jóg dugg ci biir génne am mbaxane muy koppati bu weex jox ma ne ma boo demee solal ko day liggéeyal Serigne Touba demagul dal di ma ne xanaa xamoo ne sëñ Jib lii koy dal du tawat la doon gaar rek Serigne Touba moo koy gaar jaam ñi nga xam ne dafa nekk ak ñoom mboolem liy ñëw di bëgg a dal ci seen kaw moom da koy bëgg a jël toujours yennul leen ko saa bu mbir moomu agsee nag mbir moomu saa bu yegsee bu ko jëlee mooy waral giil woowu nekk ci kawam te seen Jib daf ma daan wax ne ma te ku ko miin ku ne léeg-léeg mbir daloon ko boo waxee mu ne aw giil la rek bu giil wi jalee rek léegi mu jeex giil woowee loolee rek la mooy doonut woon ngir moom waaye jaam ñi dong ñoom la fi nekkaloon keroog ba mu agsee fekk ko fa mu tedd ma yëkkati mbaxane ma ko Daaru Salaam laa jóge Serigne Cheikh Anta moo la ko jox nee na da ngay liggéeyal Serigne Touba lii du tawat waaye ñi nga jamonoon teet la daan daal Serigne Touba rek moom ngay barkeeloo ci ngir ñi nga jamonoon teet liy war a wàcc ci seen kaw nga di leen ko yennul daf maa wax ne ma noonee mu ko waxee dong la ba ma ko solalee mbaxane ma ca la jóg daal di dem génn dem jàppi waxtu suñu borom bi subhaanahu wa taala kon xam naa ne bëggoon nañ cee gën a yaatal waaye ni ñu ko waxee rek dafa bari loo xam ne bu nu duggee ci moom dañuy bëgg a dugg ci yoo xam ne dee su ko waxtaane ci ab rajo loolu moo tax du nu mën a yaatal ci moom ci ay waxtaan waaye yal nañu ko saabarum yàlla fayal kon noo ngi siyaarewaat ñëpp di baaluwaat ak ñëpp rek di leen sant sëñ Maam Cheikh ci invitation bi mooy invitation bu am solo ñu di leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm itam bu baax. di siyaare wut Serigne Jibrilu Thiaw xasida mi nga xam ne moom itam wax dëgg yàlla doon jawriñ ci sëñ Serigne Jibrilu Sung waaye ni ñu ko waxee ci njëlbeen rek loola rek doy na sekk ci tawféex waaye ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fi ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax di ñaanal itam télé bii nga xam ne mooy Majalis TV
di télé Serigne Touba waaye jaare ko ci maam Cheikh Anta Mbacke nuy ñaan saa borom yàlla kattanal ko mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ko seq bu ñu tuddee Serigne Bada Sung mi nga xam ne mooy jawrin ji day yóbbaale mboolem ñi mu ci àndante ñëpp ñaan saa borom yàlla yokkal leen xiiwal yu yaatu ba li ngeen bëgg ci liggéeyal Serigne Touba ak yaatal diineel islam bi saa borom yàlla defal leen ko ci barke Cheikh Ahmadul Khadim saa borom boole leen ko ci la yoneen ba doon wax naan balixooni walaw ayatan nuy ñaan kon seen waxukaay yi bokk ci ñi jot lil yoneen bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di jot lii la tam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu li ñaan ñu teewaat ko at yu bari incha allah alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. barakallahu fiik jazakumullahu xayran waxtaan wi am na solo lool macha allah mel na ni li ñu ko bëggee woon li ñu ko doon sàkkoo suñu jëwriñ suñu yaakaar teeg ëllëg Serigne Babacar Sung alhaaji mel na ni gis nañu ci lu kawe suñu jot waaye ni ma ko waxee woon léegi rek suñu borom defal tawfiix rek ngay déglu suñu télé bi nga xam ne mooy Majalis TV di télé Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bokk ci liggéey yi nga xamante ni ñu ngi ciy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ci kër maam Cheikh Anta Mbacke rawatina ak kër Serigne Cheikh Jibril Sung képp koo xamante ni yaa ngi koy teewlu ku nekk rek tey jii boo dégloo déggaat nga diggante maam Cheikh Anta Mbacke ak Serigne Touba dégg ci loo xamante ne nii métti na leçon sec ci ni ma ko waxee na mu ko tàmbalee ca soxna Anta Ndiaye Mbacke soxna Jaara ba ci ni mu agsee ci Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Anta Mbacke ba ci diggante maam Cheikh Anta Mbacke ak Serigne Jibril Sung ak mbooleem ay jaar-jaaram lenn ci li nga xam ne andil nañu ko ci mooy loo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun mun na cee dund ba faatu ci lan ak yaatalam ni nga ko déggee rek mën nga cee jàngat yoo xamante ne nii maanaam lu yéeme la ndax fi mu tëjee nii rek ci diggante Serigne Jibril Sung ak Serigne Touba ak Serigne Jibril Sung ak maanaam séeri si nga xam ne Serigne Ndiaga si la ñëw na séeri si ko digganteem ak Serigne Touba te loolee moom mi dafa baax rek waaye loolee mu wax noonu ne ñun am na ci loo xam ne met nañ ci séeri digganteem ak Serigne Jibril Sung ndax yaakaar naa ne ay fanam yu mujj rek li ma koy wax nekk loolu daanaka faralu ma koy mën a wax sax di ko yéggale waaye daa fekk ne nag am na loo xamante ne nii bu la ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul defalee wax nga day yokk waaye du wàññi ndax digganteem ak Serigne Jibril li mu ci wax ni rek moo ci nekk am na ci woote boo xamante ne nii man mii de li may gàtt xam-xam woote boobee man mii la Serigne Jibril woo wax ma ko ci moom mii te booba Serigne Jibril Sung mu ngaree fan ndax bu fekkoon te dama koy wax fu mu nekkul xëy na mën naa am luñ ci xalaat waaye mu ngi nii toog daanaka waxtu wi ay 2 heures bi ma julee ba pare fi ma selmale falaa nelaw xëy na ci ak baaxam moom fala ma Serigne Jibril defee pak yàlla suñu borom ñi tim xam na ko ne ma li ma la waxoon ci sëñ Bay ba léegi ndax dañ ko waxoon ma ne bari ti jóg woo ko téléphone moom mii suuru dimanche la mu ngi toog fii di def ay ñaanam ma wax ko bi ma ko waxee ci sens rek la ma wax mooy nañu dem la ma daal di wax fekk na boobu yàlla xam na ne man sama bopp sax wéeru ma juróom may jël oto bi moom mi dafa lag ni ma déedéet bàyyi ma dawal mu ne man nañu dem ba ñu déparé dem ba ñu àggee ak yi fekk fa yaa njole ak ni ñu fa fekk yàlla xam ne bi ñu ne tel ak si na yof bi yaa njole ne sëñ Bay la maanaam dafa yéeme lool dane bari ni mu tëdde woon daal di jógaat ba wéeru ci boppu lal bi daal di koy xamal ne ko jëlal bindukaay ak big am na ci yoo xamante ni comme ni nga wax léegi rek kon loolee am woote mënu ko weesu la mu ko war a wax yëpp bésab keroog la ko wax lépp bésab keroog la ko wax xamal ko ne ko nag lii ma lay wax nii moom mi it mu leeral ko li mu ko leeral ne ko lii moom jaar na fi jaarati fi daal di am yu mu digle moom mi ñu ñaanal ko mu ne ko waaye defal lii ma la wax rek lépp mu ne su ko wax waaye dañuy santaat yàlla bu baax a baax ci nekkam ak nangul bu ko Serigne Jibril Sung nangul ci ab liggéeyam man li may wax keroog rek Serigne Cheikh Anta la ma wax keroog Serigne Cheikh Anta ci armée li rek xëy na waxtu wi jot na waaye nag am na loo xamante ni itam du ñàkk ñu di ko leeral
bi ñuy denc damaa waaxu ba ci Serigne Cheikh Anta Mbacké ma xamal ko ne ko man de maa ngi yee salaat sama diggante ak sëñ Babacar mu jàpp sama loxo bi ab diir fekk na boobu suñu borom xëy na xamal nañu ne moom fa ñu ko war a defee ca kër ga fale mën naa faa ñàkk a dem ca kër maam Cheikh Anta boobu xam naa ne mën naa faa ñàkk a dem te it bëgguma kenn jiituma ci biir liggéey bi ma xam ne comme du ma àgg ca kër ga fee xaaral ma def li may def fii ci armée yi Serigne Cheikh Anta Mbacké jëla ko nangul ma ko ne ma xamal ma it ci kanamu sëñ Fallou Galass si la xamal ma ne ma doo ci rëccu dara ndax moom mii kat li mu war a topp sëriñ bi yëpp toppi na ko waaye na ngeen xam ne du ngeen ci rëccu dara ma daal di jël ma jël jox ko maam Cheikh Anta yàlla dogal mujj ma àgg ci kër gi maam Cheikh Anta loolu itam dañ ciy santat yàlla bu baax a baax di ko ci sant moom mii moom nag damaa am tawfiq ci moom joo xam ne li ma koy faral di wax damaa jóg rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala xiir ma ci moom mu woo ma ci boppam ndax man moom wax dëgg yàlla du leen waaye ku ma xam-xam ne daf koy faral di wax ba may lijjanti ay numérom di ko woo boobu maa nga ñu jom xaw ma dara waaye boobu moom moo may woo ci boppam yàlla xam ne daanaa dem fi béréb ci télécentre di ko woo te woote ga ma koy woo du ma am dara lu ma fay ci télécentre bi waaye damay fexe ba mën koo woo rek te saa yu bëggee ne jàmm lu nga laa ciy mujje waaw kon loolee maa ngi ñaan suñu borom defal la tawfiq yal na yàlla ak li liggéey bi yéene gi ñu yéene ci yow yal nañu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala mot lim waaye liggéey bi nga fas yéene liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal Maam Cheikh Anta di ko liggéeyal Serigne Djibril Soung yal na nga ci am ndam yaa ko ànd yal na nga ci suñu borom defal la ci ndam te it di nga ko ci am nag ndax li Maam Cheikh Anta wax barki dem rek ba mu yëkkatee la mu war a def bëgg ko def nga ne ko bayil dinaa ko def mu xamal la ne la di insha allahu rabbi dana neex dana yàgg dana baax yaa ko àndal ndax lii nga ma defal man maa ko waral def maa amoon yéene def ko it te mënu la ñàkk sama jëm nga defal ko sa bopp kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi jéglu bu baax a baax daa fekk ne li nga wax léegi rek mënuñu ko ci yow waaye yal nañu suñu borom defal tawfiq ñoo ngi ziyaare mbooleem respectateurs yi nga xam te ne ñu ngi ànd ak Majalis TV di ziyaare mboolem ñu ko ànd ak di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëñ Bada Sungu bi nga xam te ni mooy jawri ñu liggéey boobu ak mboolem ñu ko ànd ak ñëpp rek bu ñu limee dañuy bañ a juum wala ñu ñàkk a mettal di ziyaare bu baax a baax sëriñ Jibrilu Sungu sëriñ Babacar sëriñ Khadim Diouf sëriñ Adama Sungu ak Lamine Diouf ak sëriñ Fallou sëriñ Khadim Sungu sëriñ Modou Ndour ak soxna Oumy Dieng ak mboolem ñu ko ànd ak ñëpp rek di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq di ziyaare bu baax a baax suñu jawriñ Serigne Abdou Sungu Serigne Daago Serigne Modou Xari ak Serigne Modou Rokhaya Sungu Serigne Moussa Sungu ak mboolem ñu ko àndal Serigne Mbaye Sène ak mboolem ñi nga xam ne nii rek ñu ngi ànd liggéey bi bu ñu limee dañuy bañ a juum Serigne Saliou Sungu ak Serigne Adama Sungu ak mboolem ñu ko àndal ñëpp rek bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn di ziyaare te ñaanal bu baax Serigne Jibrilu Thiaw li nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci xasaay bi yal na la ci suñu borom defal lu kawe sa njort li nga indi li nga boole jàng ak waxtaan ndax li nga indi dañ cee dégg lu bare waaye nag alhamdulilah sag dafit ci liggéey bii di Majalis TV xam nañ ko bu baax a baax ndax sag taxawaay ci télé bi rëy na mag na te sa yéene xam nañu ko yal nañ ko suñu borom subhanahu wa taala boole matlin ñoo ngi jéglu bu baax a baax di delloo kaddu gi ci Serigne Jibril Thiaw su ko defee nga nuyoo spectateurs yi ok jërëjëf Serigne Mame Cheikh noo ngi rafetlu kaddu yi bu baax a baax di am mbégte bu baax ak kontaan te ci kaddu yi ak dalal gi noo ngi la ciy jaajëfal bu baax di la ñaanal suñu borom kàttanal la boo yaa xam la nga fas yéene liggéeyal ci yoonu Sëñ Touba jaare ko ci kër Maam Cheikh Anta suñu borom kàttanal la nga àggale ko waaye noonu la ñu koy ñaanale Serigne Babacar Sungu mi nga xam ne moo taxee woon waxtaane mu am solo lool gannaaw loolu ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim boo naal bi nga xam ne sëñ Jibril Sungu naanal na ko mu àggale ko bu naal ay naali boppam àggale ko di naal ñu koy àggale ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim di rafetlu bu baax waxtaan wi am na solo lool waxtaan wi wax dëgg yàlla jàngewaat nañ ci lu bari sama classe gi nga xam ne daanaka